li may wax nii dama ko yàgg dégg mais tey nag laa ci teg sama bët. surtout xale jigéen nañ def très attention. damaa wàcc Sonadis te ngeej léegi nii la ma dal presque ay 20 heures ma wàcc benn xale bu góor intercepté ma ñii ma soxna si na nga def ma ne ko waa alhamdulilah fekk boobu maa ngi déglu sama écouteur sama nopp di déglu musique mun ma yaa ngi may dégg ma ne ko waa si laa daal di arrêté musique bi mu ne ma bi ngay wàcc si clando bi laa la seen ak yooyu noonu ma ne naa la dab wax ak yow parce que man nag maa ngi foog ni li ma muuroog yooyu noonu te moom mi ngi nekk genre ibaadu ma ne peut-être li ma muuru xam naa loolu la may wax pour ma gën a yëwal ci colin ngeeg yooyu noonu mu ne ma dama États-Unis laa nekkoon maa ngi door a ñibbi si yàgg naa fa am naa jabar sax en fait mais consommé gu ma mariage sama jabar mi ngi États-Unis affaire man ko waaw muy ma dama am problème bëgg wax ak nekk nii xam nga am ku ma bëgg waxal pour daal mu gindi ma daal ma ne ko am waaw man nag je me posais la question kii pourquoi mu tànn ma si ñëpp ma tey parce que ak léegi li am ci dëkk bi yëpp mu ni ma sama mag bu jigéen laa àndal sax mi ngi ne ci oto bi moom mooy dawal ma ne ko am waaw foofu rek sama xel tey parce que dama foog ne ku yor problème te yow nga ànd sama bu jigéen ñëw Sénégal am ay mbokk foog naa ni war nga am ko wax ak yow mais doo dab nit ci mbedd bi rek war a wax ak moom mu daa toog ba mu yàgg mu ni ma tey loo bëgg rek wax ma loo bëgg wax ma yow loo bëgg rek wax ma man daal naa toog yow benn instant expliquer la sama problème dama am problème wax mu daal di yëkkati enveloppe bu mu yoroon enveloppe bu mag la bu jaune mën naa leen waatal ni li nekk ci enveloppe bi ëpp na d'une valeur d'1 million ëpp na ko ay bii yu bees tàq yu ñu takk mu nekk ci enveloppe ba mu fees ma ne ko man ci xaalis laay liggéey ba wàcc ci xaalis bi mu fukk ma bu fekkee ne conseil dong la man mën naa toog ak yow feenee nii rek ma benn baa bu nekk noonu à côté rek nit ñi ñëpp a ngi romb nga wax ma conseil la mais ma ne ko fi mu toll nii nag man dama yàkkamti instant bi sama yaay mel ni xaar léegi rek mi ngi may woo téléphone ma ne ko bàyyil ba beneen rek mu ne ma loo bëgg rek yow la loo bëgg rek wax ma tey man maa yëkkati alal bi jox la xaalis baa ngi soxloo ma ci dara ma toog ma xam ma ni peut-être jigéen ñi dañoo conscientul mais ku yor alal gu toll noonu pour un conseil rek nga yëkkati ay valeur de 600 000 800 000 pour jox ko pour benn conseil te yow nga ànd ak sama bu jigéen mu nekk ci oto. ma ne ko man non man dama yàkkam ci affaire yooyu mu ne ma léegi est-ce que je peux avoir ton numéro ma ne ko man déedéet sama numéro du n'importe qui laa koy jox ma ne ko léegi jox ma sa numéro téléphone man dinaa ko enregistré su ma ko enregistré man dinaa la woo am problème mu ne ma amun ka mu léegi mu jox ma numéro téléphone am ni ma Mouhamed Diagne la tudd ma ne ko am benn problème maa ngi koy enregistré nii bi ma wanee gannaaw nag sama xol jeex na torop parce que dama xam ni carrément ñu bëri ñu ngi leen koy def xale jigéen yu bëri elles ne sont pas conscientes peut-être daan leen def loolu loo xamante ne duñu comprendre wala ñu jël leen yóbbu leen foo xamante ne seen i parents dootuñu leen gisati seen mbokk dootuñu leen gisati léegi nag ñu def très attention man maa dund lii tey man maa ko dund dëkk bi toj na dëkk bi rëb na lii kenn waxuma ko maa si teg sama bët ay xale jigéen ñi ngir yàlla ak war a suul yeewu leen alal mën nga ko liggéey amal ko sa bopp te ngeen def très attention si ñi ngeen di waxal alal du dara mais dañ leen di yóbbu seen parents ñàkk leen bis naka tey dootuñu leen gisati yeewu leen ngeen xam ni adduna bi du moo tasaaroo adduna bi moo taxaw wax ak nit rek léegi erreur la ndax man def naa ko ba pare sax mais après laa rendre compte man li ma def nii sax wóorul mais juste que peut-être foofu dafa bëri woon nit moo tax mais def leen attention te ngeen yeewu. kii moom nandite la. waaw nandite la de. nandite la de. léegi nag xam nga moom. waaw yàq na plan. njublan. ñëw na wax na ko fii. léegi nag njublan yi danañ wut yeneen i plan. non xoolal. tabaski gaa ngi ñëw. nañu yeewu. Mohamed. waaw duñ wut yeneen plan xoolal. am na ku may déglu jamono ji instant bii. nit ñi dañuy bëgg leen di nax quoi. li ndaw si waaf nii. dinañ ko def nit ngoon te ki ñu koy def déglu nañu. man loolu man damaa xamul lan la man xaw ma yaboy bi ñuy lekk la. xaw ma man daal xaw ma lan la rek. boobu si déggoo loolu de yaboy bi ñuy lekk lu muy defaate ci. déedéet boobu da ngay wax nit ki léegi nii moytul lii. mi ngi lay dégg de mais lii nga ko moytuloo balaa ngoon mu jam ko man loolu laa xamul comprendre lan la. xamu ñu mun ñaxam ñen laa bàyyee jël waaw da am comme woo ni ma ñun la waa Expresso dañuy def un anniversaire ñun la waa Orange tey ji sunu anniversaire dañ lay neexal boobu si ak Pape Cheikh danañ ñëw sa kër indil la neexali genre dóor yooyu kuñ ko def man ñu ngi may woo mais duma leen tontu parce que dañ leen yeewu leen ñu lànk ak ñi ñuy dóor naan leen Canada leen di yóbbu viréel xaas bi bene nee naa leen soo leen déggee bene Cameroun daw leen
ak Nigéria. wax xale yu jigéen ñi ñuy may ay yére ak i saag ak ay bagages ci Facebook bi naan la demal jëli ko aéroport joxel dara nga yagar yi jógee Ndar ba aéroport bii nii laa wax de jógee Ndar am na ko ndaw su jógee Ndar nga fii ci aéroport bi toog di xaare bagage woo ma fekk xelal nañ ko loolu mu bañ ñun ko dem ñu woo ma man leen bàyyi leen ko mu dem mu jógee Ndar ñëw ba ci aéroport bu toog fay jooy imagine jógee Ndar ñëw ba aéroport u Dakar li nga ciy dépensé war faa jógewaat delluwaat li nga ciy dépensé waat ak la nga leen yónnee leen xaalis pour ñu coller la bagage yi yeewul ngeen lànk buñ demee ba bitim réew di wëlbati ko kii net a ngi leen di xaw a rey booy ku ma wooti ni ma kii net man la booy bu ma woowati ëpp naa def non wax la ak ñoom rek non du ma leen wuyu dañu am yaakaar ci yow jàpp barke Rusulaay kii net a ngi jël paaka di leen rendi ñi ñuy rendeen tabaski jàpp ci rek ñii nangu ñoo yeew ban ak yeneen kii net sax am na ay rakk yu mel ni kii net yu bureau yu ndaw di ko def ci dëkk bi amit looyoo di jël ko toog waaw mais yeewul nga lànk boobu su loo lijjanti man kenn mënu ci dara waaw mais baleen ñu dóor leen ku ci dóor ba ngay bëgg a dee ba say yaram kii ba mënoo toog bu fi ñëw naan damaa leboon xaalis jàmbur bëgg yéen waa xalaat ngeen jàppale ci ñun yoruñu xaalis bu ñu jàppalee kenn waaw ban àllu na tey mais dëgg la boobu dañ laa jox xaalis boo jàppalee kenn ñun li ñuy jox nit ñi fii nii aw ma caisse noire de waaw suñu xaalis lañ ñi leen di jox wala ay suñu ay nit ay am di jàmm ñoo ñuy jox dara pour ñu jàppale leen ko kenn joxuñu dara sax man de kenn joxuma dara pour ma jàppalee kenn voilà suñu annoncé dara fii dara nit woote daan nii kooku wax ci rajo maa ko jàppalee temps ñu jox ko fii amuñu caisse noire de mais garaawul yàlla bari man waxoon naa leen Youssou Ndour na ma jox caisse noire ba léegi joxuma caisse noire waxoon naa ko Youssou Ndour na ma jox caisse noire ba léegi joxuma caisse noire dama war a am caisse noire di nga jaase moo lay lebal xaalis moom non léeg-léeg damay leb damay joxe ba mu jeex